gannaaw bi ñuy dund ñoom ñi jafe-jafe yi mbënd mi niki atum daaw ba ren loolee nag waral ñu ñàkk dëkkuwaay. ñii dañoo luye ji ñii buti fuñ dëkk ñi mën a abal ñi mën a abal leen waaye amuñu kenn koo xam ne nee nañ ko kër gii ngay dëkk am nga dëkk ci amut. non ñi dëkk fii ñëpp kenn ku ne ñi àbb nañ kër ñi mën a àbb kër ñi mënta àbb kër it jéem nañoo seet fenn fuñ dem sukkandiku dem seen yeneen i mbokk dugg ca biir kër yi jaxasoo ak ñoom. suñu matériel yi yàqu na suñu yére xaaj bi yàqu na koñ bi yëpp génn nañ. Malick Niang daal di jukki ni jafe-jafe kër googu mu ne su ko àngu moo tax mu jaay ko waa ONAS ngir yaatalu bassin kër Niang yi la. waaw commencé nañ pay ñi képp ku nga xamante ni d'accord nga ci prix bi ñu la fay prix bi ñu la waxaale ak yow daañu la fay loolu moom waxtaan naa ci ak Mamour Diallo ba mu xamal ne képp koo xamante ni d'accord na ci prix bi nga xamante ni bëgg na prix bi ñu koy fay dañ ONAS da koy fay léegi mu daal fay jógee. ren jile taw bi daal di wàcc nit yi itam daal di amaat jafe-jafe ñenn ci kër yi sax feesagum na dell ci kanamu borom kër yi la. démonter bagage yi fas yéene génn bàyyi gàll bi nii parce que fi mu toll nii amatuñ ci benn solution parce que ndox mi moom ni mu mel nii mënatuñ ci dara. waaw dañuy luye ji instant bi nii. suñ benn kër doomu baay bu nekk fii ci ginnaaw. waaw fa la ñuy fanaan. Mamadou Sow daal di joxoñ baaraamu tuuma ñi ngànk wàllum bassin bi ne daal ñàkk defarin bu baax moo tax ndox mi di ball. kër Niang bi daal ñun ñoo sës si bassin bi waaye liy mbir mi daal mooy regard yi ci suuf daal bassin bi dafa attanul ndox mi bu fekkee ndoxam dëkk bi duñ ko bëgg a jooyal mu ñëw fii ci bassin bi moom dañuy lor rek. liggéey yi ñu namoon ci wàllum investissement file ci dëkk bu sell bi di Touba ci gox yu mel ni Kër Niang loolee France dal xëddeen ndox mi ma ngay woy di sonal askan wi jafe-jafe yi itam dëkkuwaay sonale ñi nga xamante ni ñoo lor woon ci mbënn mi gannaaw ba ñuy jot diggéey ñi nga xamee ni ñoo ŋànk wàllu